confié na ko Seydina Cheikh kon Njool Fuuta moom lu mu jaam ñu ni moom la ñu jox palme du meilleur scénariste ci diggante al jihad ak al ijtihad waaw moom Cheikh El Hadj Omar meilleur scénariste moom El Hadj Omar moom lañ ko jox ñu ne waa kon nag Njool Faama moom Seydi El Hadj Malick ñu ni moom la ñu jox palme du meilleure interprétation ndax xilaasu dahab fi sirati xayril arab waaw bu ko defee kon mag ñu baax ñooñule kenn du leen àtte ci communautarisme wàllu taifiya kenn du leen ca àtte mooy li Serigne Cheikh waxoon ni ñoom ay universaliste lañu waaw fu ñu dem rek mën nañu ànd ak ña fa nekk ndax seen may moo toll noonu waaw mu mel ni kon xàmmee yooyu rek te bañ defa ni di ki day tëdd rek ñu yee ko mu jóg rek ñu yëkkati ni ko am déedéet am na ku nga xam ni laata muy jot la mu yor bu la waxee fa mu jaar li ngay laaj mooy ndax yàlla ndeke soxare na noonu te fekk soxarul def dul maye yëfam ci kese kese waaw mag ñu baax ñëpp jaar nañu foofu maa ngi fàttaliku Sëriñ Koso Mbàkke bi ma nekkee ci prison bi mu ñëw seet si ma ñi sant Mbàkke rek ñoo ma seet si ci prison bi ñi sant si kenn ñëwu fa bi mu ñëwee moom Sëriñ Koso jooy na sax ma ne ko sëriñ bi lan la loolu dama xam ni boo xamoon li sa maam Sëriñ Tuubaa daj kon daa fi gën a muñ mu ni ma biñ ko jëlsee pour yóbbu ko Gabon fañ ko denc ca Ndar cellule bañ ko dugal julli sax bu koy def ca ishaara la koy defee ndax bu nee nii boppam di laal fi cellule bi bu nee nii teen boppam di laal cellule bi donc mënul sëgg mënul sujjóot waaw kon nag ku doon ñu mel noonu nekk ci prison du sa nekk sa problème waaw Sëriñ Abdul Fattah Mbàkke ñëw jaar foofa waaw bi ko journaliste yi laajee lu tax nga ñëw seet si Moustapha mu ne kenn ku ne ka nga am ci jamono yu xat-xat ca nga leen di xamee waaw mu ne moo tax ma ñëw fi waxtu wii pour moo xam ni du moom rekk ñi baax ñépp ko bokk ak moom waaw ah tabarakallahu ñoom Sëriñ Abdou bii kër ga ñoom ñépp la góor gi mobilisé waaw dafa mujj di leen defloo sketch sax waaw nit nañuy ñëw ca prison ba di ma reeloo waaw ndax ne rek ma bañ a triste waaw ñuy ñëw ca prison ba ñoom Sëriñ Abdou ñi ñoom maam léeg-léeg ñu ñëw fa ndeysaan ñoom soxna Kinde ñoom soxna Kulsum ndeysaan ak rahmatullahi alayha soxna Asi waaw wax ni nañu dajale yoneen waaye fekk yëguma ko waaw ndax li góor gi daan wax ni sunu kër yépp
ay prison de luxe la loolooy tax yooyu doo ko yëg mu mel ni kon heure baa ngi dem dañ doon essayer pour barke lu tuuti rekk xëy na ba suba bu suba ñu yeggale check point bi waaye itam Sëriñ Abdul Wadud mi Mouhamad Abdul Wadud maa ngi koy suivre jamono yi yépp li ñu ko génnee ci télé yi ci jamono yi moo ëpp mu wax ci wax yu am solo yu ma retenir sama mbokku bopp bi Seydi Ahmedil Amin Mansour Sarr mu nga may nettali bi mu jógee kër jëmb te woo ko téléphone la mu wax ak moom yépp fa tabarakallahu mu mel ni daara ji la nag ñun ñoo bokk daara ji te lu ma wax yéen ñi bu leen neexee ngeen wax lu ni toll formation rek la tudd waaw te yitte bi ñu yàlla dimbalee ñu am ko ngir yàlla ki ñu yar ni mu ñu conditionné noonu la leen conditionné moom Seyid Cheikh ma defe ni kon nag sant yàlla rek la ñuy def di ñaan yàlla itam mu may ñu at mu jot ñu di ko dundal ñépp di fekk te ñépp am wér xanaa ngeen ñaanaaleel ma wér gi waaye gëwuma mu yombati ne am na loo xam ni ku ko yenu ba noppi wér dina la jafeeti waaw yoo tolloog mag ñi ak seen xikma rek maa ngi dégg suñu cheikh di ko nettali ni sëriñ Babacar bu masaan toog ci salle bi dafay mel ni dara jotu ko mu ne waaye bu nit ñi tàggoo ba dem nag mu ne cey mu du ngeen ma may frotté way ndax sama oom yi di sonal na ma waaw di jàmbat yu bare waaye bu nit ñi toggee nag mu mel ni dara xewul waaw loolu moom la ñu jële ca mag ña donn ko ci ñoom te duñ ko ragal nag